abonneel gaaw ci sa chaîne bi. sëñ Sidi wax na ba pare mën na noo bañ a yëkkati ay kàddu waaye di dëggal ay kàddoom rek ñun amuñu ku dul sëñ Touba yaakaaruñu ku dul sëñ Touba moomu nag lum jaral kum man di doon war nañu ko jaral ñun ñu sant Mbàkke ndax tey li ci nekk mooy ñëpp dégg nañ démb li waa Tiwaawan wax ci burdu ba ñëpp dégg nañ kàddu yi nga xam ne kilifa diine yaa ngi koy yëkkati ci fii waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall waaye ñun ñi nga xam ne danoo gëm sëñ Touba yaakaar sëñ Touba taxaw fii ci place këru sëñ Touba gi kon fas yéene nan ajjuma képp ku yaakaar sëriñ Touba ñu fas yéene dem place lu bis liñ wax nag wax nañu ko nee nañu benn fan avant ak benn fan après muy 3 jours yi 72 heures yi alterné bu ñu ko defee ajjuma dana wàcc ci tali bi insha allahu rabbi li sëñ Sidi wax léegi nii la doon wax bépp taalibe bi buñ ci dara jàpp yàlla nañ ma jàpp ci kattanu Serigne Touba bépp taalibe bu ci nar a gaañu wala bépp taalibe bu ci nar a des yàlla ak Serigne Touba yóbbu sama bakkan bii billaahi wallaahi taalaahi li may wax dama koy continuer di ko wax bépp taalibe bu ci nar a gaañu yàlla na ma yàlla gaañ bépp taalibe bu ci nar a faatu yàlla na yàlla yóbbu sama bakkan ci bis boobu. lan ngay xaar si taxawaay état bi. dama ne man du ma tudd état fii ba toll amul lu may wax ak état. ndax booba léegi ñu ngi dégg ñu ngi gis ca xam ne dañ ñoo tooñ gu rëy sëñ Touba tooñu kenn réew mi bu amee jàmm gannaaw yàlla sëñ Touba la ak man ñi fi nekkoon kon tey bu ñu wàññi ko di ñu dégg booba léegi si Cheikh Omar Diagne di doxee ay soxlaam ci dëkk bii ñun ci suñ jëmmi boppam ñuy xëy ay millions yi nit ñi di jooy nit ñi di yooxuñ fu ne nit di fa jege ngir jëmmi sëñ Touba ak mag ñi ñuy seetaan kon amul ñu lu leen di tudd bu àjjuma leen war a wax lépp ak ñi war a joxoñ baaram ak ñi war a duut baaram ñëpp dana leen di duut baaram insha allahu rabbi bokk waaye li may wax mooy nun taalibe sëñ Touba yi nan xoolaat suñu bopp bu ñu demee ba sëti sëñ Touba yi waroon a toog ci gàngu naay yi war a wàcc ci mbedd mi ananu ñun ananu ab murit bi ñu tubaab bi naree tooñ sëñ Touba ko faj kon bu nu goree ku tooñ sëñ Touba murit yee wàcc faj ko man nag li tax sama xol sedd c'est sëñ Touba jàmbaar yi kii maama ma demoon Ndar kii fu muy ragale kii sëñ Fallooy maamam kii maama ma dinkaane woon yoon wi kii sëñ Abdou Dia Duyoli yoon wi ñoo wàcc ndax lan danoo laal ki lu gën a bëgg ci àddina lenn nag laay wax ma koy adressé le président de la république Diomaye ne ko moom de commencé woon naa dugg ci xolu murit yi bi mu summee dàllam toog ci sëñ Muntaxa ne ko sama baay nga ñu foog ni day kii mu ñëwaat defaat ko man ànduma woon ak moom fateeluma ko mais ñii moom lañu àndaloon nit ñëw nar ko yàq muy noonu sëñ Touba làqu paleeg lépp lañ ci yemale may wax Diomaye ne ko moom bu est-ce que bu waxoon way juróom moom lu ko naqari ndax dana fanaan pale c'est ça est-ce que moom dana nekk ci pale bi kon ñu ngi xool nag ba xam lii moom président da koo neex wala da koo naqari